seetaan actualité 24 maa ngi leen di nuyu di leen dalalaat jàmm ci seen émission tolluwaayu politique wala tolluwaayu réew mi tey nag ñu ñëw seet ki nga xam ni moo di Boubacar Diallo nekk responsable politique fii ci Grand Dakar bokk ci parti boobu di ex-Pastef tey nag moom la ñu seet si ngir waxtaan ak moom ci li nga xam ni moo di tolluwaayu réew mi. jërëjëf madame Senghor Ami Deme déjà maa ngi lay nuyu di nuyu technicien yi nga àndal. may profité aussi ci opportunité bi di nuyu ñi nga xam ne ñi ngi leen di seetaan ci plateforme digitale bi actualité 24 di nuyu sénégalais yi en particulier et ak waa Grand Dakar yi en général surtout les patriotes yi nga xam ne man ak ñoom ñoo bokk benn kuréelu politique moo profité ci nuyoo bi rek xaw la sànniwaale xeer parce que je pense que madame Senghor la Ami Deme dafa mel ni couple tukulóor ak séeréer la donc nag macha allah yàlla na yàlla barkeel donc di teewlu ci waxtaan bi di yaakaar ne dina am njëriñ pour ñin ak ñi koy suivre ñëpp incha allah. incha allah comme ni nga ko waxee rek lépp luñ fiy waxtaanee ñu ngi ñaan mu amal njëriñ ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy seetaan ba tax na actualité politique la ñuy waxtaanee yaakaar naa actualité bi moom instant bi mooy report élection yi nga xam ni sànq ci 14h la ko Macky Sall daal di xamle ban analyse ngay def ci loolu. waaw jërëjëf en tout cas xam naa ne man duma ko tuddee report mais à la limite damay jàpp ne rek c'est un coup d'état institutionnel boo xam ne moom moo dal tey ci kaw peuple sénégalais bi ma ci masawu déjà le peuple sénégalais di leen fàttali rek lan moo waroon mën a doon seen taxawaay nag parce que comme niñ koy waxee la souveraineté appartient au peuple et élection bésub fête la boo xam ne parce que ci le citoyen électeur bi nga xam ne moom mooy dénkaane pour un délai précis joxe benn mandat moom bés boobu la am vraiment pour mun a exprimer wu xool à travers ñi nga xam ne ñoom ñooy candidaté seeni ay programme ak seen jikkook seen lépp mu choisir si ne kat kii moo ma doy dama koy dénk pour juróomi at comme niñ ko article 27 bu constitution bi di waxee un président de la république fii au Sénégal il est élu pour un mandat de 5 ans et renouvelable une seule fois kon tey jii li am ni bu fekkee ne dañ koo bàyyi mu jàll kon dafay nekk benn violation flagrante de la constitution et je pense que loolu dootul sax le combat des politiques ou des politiciens yi nga xamante ne si ñoom ñoo nekk ci langue gi mais dafay doon combat wu tout citoyen sénégalais parce que benn droit am la bu mu am ñu bëgg ko ôter sans pour autant sax ñu consulter ko et loolu je pense que ça ne saurait vraiment prospérer. yéen waa ex-Pastef ana ban taxawaay ngeen nar a am ci décision ab Macky Sall bi. waaw présentement nii sax boo may présenté mun nga ma présenter comme membre de la coalition Diomaye Président 2024. parce que ñun on s'était préparé depuis longtemps pour dem ci ay élections. parce que par le passé ak suñu parti xëy na doon nañu taxé lu ne mais alhamdulilah avenir jox nañu raison parce que ñun parti bi ñuy bokk di ci yëngatu wax dëgg yàlla ñun kenn mënuñu taxé de ñàkk respecter institution yi wala di kii dafa doonoon ne rek dañu jàkkaarloog benn couleur politique boo xam ne dafa am privilège di jouir ci état bi parce que ñoom ñoo ko yor ñoom ñu am ak ñoom un combat politique ñoom xëy na tey ji amuñu woon les moyens politiques di apporter réponse yi ñu war a apporter ñu laaxatu ci ginnaaw état loolu li koy firndeel suñu candidat le président Ousmane Sonko gis nañ ne ñaari yoon bénéficier na de kii nu mu tuddati sax de décision de justice yoo xam ne daf koy favorable mais une administration bi fi nekk au service d'un clan politique xañ ko loolu yëpp teewul ñun ñi ngi teey di xaar parce que ñun depuis longtemps boo seetloo suñu wax yëpp dañ doon wax focus 2024 focus 2024 mooy ñun dañoo préparé woon pare résolument pour dem vers des élections démocratiques parce que xam nañ ne sénégalais yi tey jii ñun lañ àndal ñun lañ bokk bopp xam nañ ne sénégalais yi ñun le projet bi nga xam ne le président Ousmane Sonko ak ñi mu àndal les patriotes jaay nañ ko projet la boo xam ne dafa jàll ci ñëpp kon donc tey jii ñun mënuñu wax ne lu dul rek liñ ñi doon jiiñ xëy na ñun ñu leen doon wax ne effectivement du loolu mais lii la tey jii le temps nous a vraiment donné raison parce que ñi nga xam ne ñoom tey jii dañoo am serment wu sax waat
waat bi ñuy waat mooy respecter et de faire respecter la constitution. ñu gis ñu mën a jël benn acte boo xam ne c'est vraiment anticonstitutionnel et donc nag kon li ci kanam raw li bët incha allah. li ci kanam raw li bët kon ñu xaar leen en tout cas ex-Pastef laay wax sax wala coalition Diomaye gis naa ni moom da ngeen mës a yàgg di xeex ndax lépp loo xam ne am na fi di injustice xeex ngeen ko kon ñu xaar que ni bii tamit du ngeen ko bàyyi mu sedd di ngeen ci def li ngeen mën. en tout cas ñun suñu position bi ñu amoon démb am ko tey lépp lu ñu constitution may incha allah dinañ ko jéem a jël ba mu mot sëkk. léegi nag fu ñu toll nii comme affaire bi daf ñu bett nii. xëy na am na waxtaan tout à l'heure nii sax bu ma terminer nii ak yéen normalement je dois participer à une réunion qui devait débuter à 17h. xam naa ne certainement au sortir de la réunion. dinañ xam lan mooy war a doon suñu taxawaay. mais daal li ñu mën a jàpp daal mooy ñun musuñu d'accord ci benn forme boo xam ne dafay violer la constitution du Sénégal. parce que constitution bi dafa doon mbir moo xamante ni ñun ñëpp moo ñu tënk ñun ñëpp ñu war cee tënku léegi nag ku ci nekk da nga ci am lii sa wàll am ci luy sa pàcc donc nag ñun coûte que vaille lum ñu si jaral rek wax dëgg yàlla pour ñu war a taxawu xeex li nga xam ne mooy suñu àq ak suñu yelleef incha allahu rabbi loolu duñ ci dérébéwu. Macky Sall ci discours am bi dañ ko dégg mu wax ni dafa reporter élection yi parce que dafa bëgg ñu def benn dialogue boo xam ni ouverte lay doon dialogue bu ouverte boo xam ni dañ ciy waxtaan pour ñu dem vers des élections inclusives et transparentes est-ce que loolu bu amee jàppoo leen ni kon seen candidat bi nga xam ni moo di Ousmane Sonko dina am chance daal di bokk ci élection yi. waaw je pense que dialogue de amoon na tout récemment sax loolu xëy na am na conséquence bi mu jur ci suñu biir coalition bi la coalition Yewwi Askan Wi ñun Ousmane Sonko du yoon moo ko xañ a bokk ci élection yi mais doole moo ko xañ parce que amul fenn ba fii ñu toll nii loo xam ne mën nañ ci sukkandiku pour mun ko écarter ba tey nii moo tax ñun dañoo jàppoon ba jour le 20 bi gars yi doon wax effectivement ñan ñooy doon les candidats ñun dañoo jàppoon suñu seul et unique candidat c'est le président Ousmane Sonko mais nag comme ñoom aussi nee nañ conseil constitutionnel bu waxee moom su waxee c'est en dernier ressort amul leneen lu ciy mën a kii ñun aussi dañoo nekk di évoluer ci benn cadre boo xam ne du nit ki mais c'est-à-dire projet bi du nit ki parce que le président Ousmane Sonko yàgg na wax ne au Sénégal on n'a pas besoin d'un messie mais on avait besoin et on a surtout besoin d'une masse critique consciente des enjeux de l'heure n'est-ce pas enjeu de l'heure yi nag mooy retrouver suñu souveraineté à tous les niveaux donc nag loolu biñ ci demee ba conseil constitutionnel addu ne nii lay demee kon ñun dañoo jàpp ne rek par ñeneen candidat yi fa nekkoon amoon nañ suñu frère le président Bassirou Diomaye Faye n'est-ce pas kon donc ñun ñu doon toog après continuer di waxtaan déglu far sax le président Ousmane Sonko moom porter son choix sur le président Bassirou Diomaye Faye te choix bi expliqué na sax lu tax mu porter son choix te moom xëy na sax avant muy décider wu wala muy prononcé wu fekkoon na déjà patriotes yi comme depuis ci parrainage bi parrainé woon nañu Bassirou Diomaye Faye ñoom pare woon nañ résolument pour dem élection pour élire ko avant 13h incha allah. mais est-ce que jàppoon ni Macky Sall dafa xam ni li xew nii yépp injustice la moo tax mu bëgg koo corriger. waaw mais injustice moom je pense que buñ koy faj du injustice lañ koy fajee injustice buñ ko waree faj pour dañuy war a teg justice parce que moom je pense que am na quelques candidats yi ñu tuddee spoliés xaw ma recalés yoo xam ne recevoir na leen tout récemment mais moom si boppam moom moo leen leenoon le conseil constitutionnel bu xasee ba àddu c'est en dernier ressort moom mënatu ci dara kon donc ñun dañoo jàppoon ne impérativement ak lu mënti xew le 25 février incha allah dafay am fii élection au Sénégal parce que je pense que ñëpp xam nañ ne depuis 2019 moom bi ñu ko falaatee xamoon nañ ne prochaine élection bii war a am au Sénégal ce serait au mois de février te dafa doon war a tomber le 25 février bi kon donc loolu du information léegi bu ñu ñëwee ba tey ci bés ba nga xamante ni si mën nañ ne ci la campagne électorale bi di démarrer parce que ñun pour être honnête ñun depuis longtemps pratiquement amatuñ benn jot amatuñ benn temps lekkatuñ naan nelawutuñ parce que préparer élection dafa doon mbir boo xam ne du lu yomb préparer élection lu méttee métti la ñun surtout déjà ak parrainage bi nga xam ne ñun bokk nañ ci ñu mujjee jóg pour di parrainer pratiquement temps amatuñ ko fenn même vie de famille mënatuñ ko am kon donc tey jii bu ñu ñëwee ba toll fii ñu ne ñu élection du am ah en tout cas fii may wax ak yow nii
mënaguma wax ne lii mooy position wu coalition bi wala lële mais incha allahu rabbi comme on va en réunion tout à l'heure incha allah lépp luñ cay war a tënk rek wala lépp luy war a mën a doon taxawaay rek dinañ ko bokk ak sénégalais yi. parce que je répète encore une fois lii du suñu combat sax ñun politique wala acteur politique. mais c'est le combat de tous les citoyens électeurs. parce que ñoom droit boobu kese lañ am muy prononcé wu en quoi faisant dem voter ji parmi ñi nga xam ne ñoom ñooy candidaté. léegi nag bu fekkee une personne bëgg na jël la responsabilité sur lui mu xañ pratiquement du ma ne 18 millions de Sénégalais mais pratiquement 7 millions d'électeurs yi mu ne leen ne non li ngeen war a choisir du dootu leen ko mën a choisir jamono ji il faut ñu ñëw waxtaan lan la ñuy waxtaan. dialogue yi fi jot a am yëpp lan la ñu jot a andil parce que ñun dialogue yu ñu mujjoon a gis yi c'était xëy na pour réhabiliter quelques acteurs politiques n'est-ce pas mais ñun li ñu gëm mooy constitution bi dañ ko war a mën di respecter scrupuleusement léegi nag te moom il avait prêté serment serment la prêté parce que je pense que en 2019 bi ñu koy réélire c'était pour un mandat de 5 ans moom dafa am sax jurisprudence boo xam ne premier mandat bi mu ko amee ñëwoon na sax saisir le conseil constitutionnel pour bëgg réduire son mandat mais ñooñu ils ont été très clairs que la constitution kenn mënu koo jalgati de la même manière mënul réduire mandat de la même manière mënul yokk un jour ci mandat kon donc nous considérons il est le président de la République mais ce jusqu'au 2 avril 2024 à partir du 2 avril moom kenn dootu ko mën a reconnaître comme le président légitime du Sénégal loolu moom c'est clair net et précis. Mandataire Bassirou Diomaye Faye Amadou Ba sànq dama ko gis ci sur Facebook mu bind ni Macky Sall en réalité reporté wul élection yi mais daf ko annulé carrément c'est-à-dire day toog ba heure bu ko neex rek mu defaat élection. waaw effectivement loolu mën nañ ko tuddee noonu parce que je pense que ñi xaw a déglu discours am kenn déggul mu joxe une nouvelle date. parce que dafa ne rek après dinañ ubbi ay waxtaan. waxtaan yi kañ lay doon dans 6 mois dans 2 ans dans 3 ans personne ne sait. n'est-ce pas te moom li may wax dama ne la ñun mënuñu tuddee lii reporter ay élections. coup d'état institutionnel la et ça ne saurait prospérer. kon donc du ay élections yu ñu reporter. mais c'est un coup d'état à la démocratie sénégalaise c'est un coup d'état bu dal ci kaw le peuple citoyen sénégalais loolu nag moom je pense que ne ni ko suñu frère Amadou Ba waxee noonu la parce que buñ ne dañ niy reporter dinañ ne jusqu'à telle date. mais tey jii kenn ci yéen benn sénégalais mënul la wax ne la nouvelle date prévue pour les élections présidentielles date bii la mais moom son mandat il court jusqu'au 2 avril loolu moom c'est clair net loolu ñun xam nañ ko c'est un calendrier républicain boo xam ne ñun dañ ciy topp di wéy donc moom bu weesoo boobu moom gisatuñu benn décret bu muy mën a bind wala leneen mu engagé ñu ñun peuple citoyen sénégalais. yéen waa coalition Diomaye président récemment waxoon ngeen que ni Macky Sall même bu fekkee ni que dafa reporter élection yi yéen en tout cas à partir du 2 di ngeen teg seen kii nu mu tëtti sax. gouvernement loolu nan la mën a nekkee. waaw mais à juste raison parce que ñun xam nañ ne parmi les candidats yi nga xam ne retenir nañ leen pour ñu war a compétir à l'élection présidentielle bii di ñëw. ñun xam nañ ne Sénégalais yi ils vont voter massivement pour notre coalition ils vont voter pour le président Bassirou Diomaye Faye. parce que au bas monde ñun ñi ngi xalaat am entre 75 et 18% des voix qui devraient s'exprimer le 25. léegi nag yow bu la wóoree ne yow tey jii la majorité des Sénégalais sont avec toi buñ la bëggee xañ loo xam ne xañeewuñ la ko ci yoon yow aussi da ngay am fulla am responsabilité bu dat jotee nga def yow li nga war a def loolu nag bu ñu ngi espérer que xëy na ci diggante bi le président dina revenir à de meilleurs sentiments respecter le calendrier républicain bàyyi que processus bi continuer pour que ñu mën a dem ci des élections yoo xam ne effectivement le peuple citoyen les électeurs ñoom ñooy exprimer wu en faveur de notre candidat le président Bassirou Diomaye Faye. yéen waa PASTEF ñu gis nii wala yéen waa coalition Diomaye président da ngeen confiant de trop alors que tout récemment maa ngi def émission ak benn responsable PDS muy Alioune Ndiaye bi nekk fii Grand Dakar mais muy wax ne PASTEF li leen di nax mooy ñi leen topp yëpp ñu ci bari amuñu carte d'identité parce que ni mu ko nettalee mooy ñetti xale dañoo ñëw këram takk ay bracelet yi waa PASTEF di jaay mu laaj leen seen pièce yoruñu seen pièce moo tax mu jàpp ni waa PASTEF amuñu électorat.
waaw mais xamul sax seen électorat la wax. waaw dëgg la le président Aline Ndiaye ma koy nuyu au passage sax parce que xam nañ ko c'est un acteur politique fii à Grand Dakar waaye niñ koy waxee ku wéet xam sa bopp de toutes les façons Pastef ndax nit ñi ànd nañoo ak ñoom wala ànduñoo ak ñoom loolu leer na parce que ñëpp sénégalais yëpp teg nañ ci seen bët le parti démocratique sénégalais bu dundaatee tey ba am groupe parlementaire xëy na mën nañ ne en partie à 80% c'est le président Ousmane Sonko ak waa Pastef ñoom ñoo leen ressuscité. loolu itam bañ na ko ndax nee na wàllu moo doole loon waa Yewwi. waaw xam nga loolu moom su koy wax je pense que mën na ko waxi jee beneen dëkk mais du doon Sénégal gii Sénégal gii mën nga fi wax lépp ba mu des ne waa Pastef ils ne sont pas représentatifs tey jii bu fekkee tout le monde tous les Sénégalais s'intéressent même à la politique à la chose politique xëy na di ci bàyyi xel c'est grâce à Ousmane Sonko ak ay les patriotes yi nga xam ne ñoom la àndal tey jii moom comme ni ko le frère Birame Souleye yàgg a waxee moom moo ubbi xel yi taal bët yi ñëpp affaire bi leer ci bopp ñëpp kon donc vraiment tey jii ñun jàpp nañ ne résurrection xëy na la waa PDS am bi ñu àndee ak waa Pastef léegi nag loolu bu fekkee ne dañoo bëgg a profité ci loolu ba bëgg a porter un coup boo xam ne duñ ko porté wuñ ko sax les acteurs politiques mais c'est les citoyens sénégalais les citoyens électeurs lañ porté coup boobu kon donc le président Aline Ndiaye de toutes les façons ñun on est très serein di xaar ay élections mais moom Grand Dakar bii muy wax nii je le défie et je défie tout le monde actuellement ñi ànd ak le président Ousmane Sonko le parti Pastef moo fay la première force politique à tous les niveaux moo fay la première force politique loolu nag xëy na li nekk ci ñu kanam buñ demee tuuti dinañu ko wan bon léegi nag moom libre à lui xëy na mu wax lii ak lële mais ku nekk xam na kii mais li may gis Grand Dakar li ma fi seetlu mooy Pastef dafa mel ni yëngatu wuñ dara parce que man la plupart waa Benno Bokk Yaakaar lay gis ak ñoom waa PDS mais Pastef gisuma ñuy def fi ay activités. waaw c'est parce que xëy na peut-être dëkkoo Grand Dakar mais Grand Dakar bu fekkee am na parti bu fi gën a dund c'est le parti Pastef il est vrai que ci 3 4 5 derniers mois yi dafa tombé une mesure administrative wàcc dal ci suñu kaw parti donc mesure administrative bi bi mu wàccee dal suñu kaw ay parti donc ñun bu ñu nekkee rek naan dañuy am leneen lu ñu def dans le cadre du parti wala au nom du parti day mel ni ñi ngi jalgati yoon te xam nga ne ñeneen ñi moom il cherche lu tuuti rek pour seet naka la ñuy sonale mais tey jii boo xoolee dimanche dernier la grande réunion bi ñuy woote woon réunion de retrouvailles bi lan moo koy expliquer parce que tey jii am nañ cadre boo xam ne mën nañ ci waat di évoluer muy la coalition Diomaye président n'est-ce pas tey jii boo duggee ci suñu ay kuréel yeeg yooyu appel de fonds yi ñuy wooteeg yooyu yëpp boo duggee ci suñu groupe WhatsApp yi da ngay xam ne le parti Pastef moo fii le premier parti keneen fii gisuma fi beneen parti Grand Dakar bu mën a ñëw ne ay militants cotiser leen dajaleen def leen ni ñu def ko bu fekkee am na fi na ma wax donc bu fekkee ay Benno Bokk Yaakaar la ñoom je pense que bu ñu fayul du ñu ami nit PDS nag je leur lance un défi nañ jéem a yëngal nañ organiser lu tuuti fii Grand Dakar won ñu kon donc c'est dire que ne mën nañ cëppi di wax parce que il s'est trouvé que ne mesure administrative jóg na dal ci kaw parti bi te loolu dafa valable ci territoire national bi yëpp donc loolu mooy doon li doon expliquer xëy na li nit ñi yaakaaree léthargie la ak yooyu mais aussi bi ñu nee rek lancé nañ parrainage 111 bi mu ko déparé da ngay gis ne effectivement à Grand Dakar les choses ni mu doon yëngoo bu baax a baax donc mënuma sax topp di xam nga c'est difficile de tirer sur une ambulance mais wax dëgg yàlla fi ñu toll nii muy li valable à Grand Dakar moo valable partout da nga naan Pastef et les autres amul li xew Grand Dakar moo am fépp parce que ñeneen ñi tey jii mën nañ leen jàppee peut-être sax bokk nañ ci ay et cetera yi PDS pour man Grand Dakar ci et cetera yi la bokk actuellement nii comme ni ko waajale doon waxee. ñu gis ki nga xam ni seen candidat Bassirou Diomaye Faye mu nekk prison fan yee passé ñi nga xam ni ñooy candidats spoliés yi wala recalés yi demoon ci Macky Sall xamaloon ko ni ko dañoo bëgg mu daal di génn prison pour mën a battre campagne mu waxoon leen ni su ko bëggee na def demande en liberté provisoire ñu gis ni bi mu ko defee juge bi dafa koo bañal loolu nan nga koy jàngatee lan moo tax juge bi bañ li nga xam ni Macky Sall waxoon na ni buñ ko demandé dinañ ko accorder.
xam nga résolument ñun xamoon nañ ne ñoom làmb ji tëgg nañ ko mais ñoom bëgguñu bëre. ñoom bëgguñu bëre parce que ñoom ils s'attendaient à tout sauf à ce qu'on ait un candidat surtout de la trempe de Bassirou Diomaye Faye ñoom ils s'attendaient à tout sauf à cela léegi nag ñun sax loolu la ñuy ñaar yàlla nañ ko maintenir foofu te dem élection le 25 bàcc yi dafay gën a gaaw gën a yomb gën a leer parce que Bassirou Diomaye dafa nekk en prison ñu parrainel ko bi ñu ko commencé parrainel fi ngay gis ay que un peu partout ci dëkk si la nit ñi def sentir ne effectivement parrainage démarré na donc nag dafa doon gën a rafet dafay bokkoon ci liy taaral démocratie une personne boo xam ne am na toutes les garanties de représentativité te moom sax d'ailleurs boo xoolee lan moo ko téye foofu un post Facebook boo xamante ne si loolu waroon na mën a ñàkk tey jii képp ku yeewoo Sénégal gis nañ fi ñu jàpp fi benn nit en flagrant délit ay gendarme filmé ko mu naan wuy sama ndey yàqu naa yor ay faux billets loo xam ne dafay yàq économie sénégalaise mais kooku anamu mi ngi circuler mi ngi libre mi ngi dox fi lépp mais Bassirou Diomaye Faye lan lañ ko mën a incriminer war ko mën a téye foofu ba ni loolu yëpp pour bañ a jàkkaarloog ñun à des élections parce que tout simplement ils ont compris que ne effectivement peuple bi tourné na leen le dos ils ont compris que ne effectivement le peuple tey jii ñun la àndal. léegi yéen bu ngeen demoon ci loolu ba par exemple Bassirou Diomaye Faye gagné élection yi à 75% wala lu ko ëpp comme ni ngeen ko bëggee nan lay demee day nekk président ci saa si wala nan lay demee parce que ku nekk prison par temps yee passé rek dégg naa ñu ne ku nekk prison bu fekkee ni que moom dañ ko élire ki nga xam ni moo di président assemblée nationale mooy jël intérim bi après ñu soog a kiyaat ay élection loolu xaw ma foo ko déggee waaye du noonu loolu moom. foo ko déggee waaye xaw ma du noonu. ay juges ñoo ko wax de ci journaux yi laa ko liiree. déggoo dama ne immunité non loolu du ñu egg ak ñoom ba foofu sax ñoom de toutes les façons bu ñu eggoon élection yi le 25 février 18h ñun du ñu jubilé ji de dañuy dem jëli ko rek du ñu xaar sax passation de service. kon bu nekkoon président yéen a koy dem génnee ci dañ koy dem jëli ji ñëw indi ko installé ko parce que boobu day fekk am na la légitimité populaire buy wane ne moom il doit présider aux destinées du Sénégal su boobaa dootuñu nangu benn jaay doole di dal ci kawam. loolu moom wax ju yàqu la donc de toutes les façons que le maintienne là-bas mais qu'on aille aux élections rek. parce que coup d'état institutionnel bii moom la ñëpp war a insurger wu moom la ñëpp war a combattre je pense que tey jii sax le premier ministre Amadou Ba moom tey jii war na jël position war na jël ñëw jege peuple bi parce que moom bu fekkee ne cautionné na lii sax kon moom il est complice ci coup d'état institutionnel bi et puis je pense que moom certes nit ñi doon wax ne nag il est le candidat de la continuité mais je pense que xanaa continuité bi taxul muy wax je pense que bii pas il va afficher la rupture ñëw jegew aux côtés du peuple citoyen wax dëgg yàlla pour dénoncer lii ensuite combattre ko luñ toll nii li ñëpp war a taxaw xeex ko mooy ce coup d'état institutionnel. ngeen amoon parti muy Pastef nekk parti boo xam ne yaakaar naa amoon na doole trop fii ci Sénégal ñu dissoudre ko dissolution boobu ban impact la am ci projet bi. waaw nee na ngeen amoon parti bi amoon na doole parti bi tey la gën a am doole il est vrai que dissoudre nañ ko sur le plan administratif mais tey jii am na recours boo xam ne introduire nañ ko ba léegi nii kenn instruiragul suñu recours boobu muy benn doole ji mu amoon tey jii gars yi dañ naan ndekete parti bi yéex naa doon ex parce que dafa mel ni ex Pastef moom moo ëpp doole parce que boo xoolee bu ñu nee levée de fonds wu ex Pastef moo ëpp doole levée de fonds wu Pastef boo xoolee ex Pastef li muy doxal parce que boo demee parti boo xam ne pratiquement dañ ne dañ ko dissoudre amatul siège amatul dara lu ëpp ci xëy na bopp yi ñu décapité leen teg leen na le tey jii parti boobu am la capacité di réunir di organiser wu parce que boo xoolee le candidat Bassirou Diomaye Faye partout au Sénégal où il devait avoir des représentants ci bureau de vote yi loolu def nañ ko doxal ko bu mu kii te tey jii am na fi parti yoo xam ne wax dëgg yàlla ils sont ba léegi ñi ngi dox ñi ngi continuer mais c'est dire que ne li ci këyit lañ ko tas mais li ci xol yi ak engagement li ngankoon parti bi tey la fi gën a nekk tey la gën a taxaw. ñu gis ni tamit Sénégal au début liñ doon seetlu mooy politique personnes âgées yi ñoo ko doon gën di def mais gis nañ jamono ji avec l'arrivée de Pastef jeunesse bi ñoom ñoo ci gën a dugg. waaw mais loolu sant yàlla la. loolu dañ cee war a sant bu baax a baax di ci sant le président Ousmane Sonko ak les patriotes yi mu àndal
parce que boo ñëwee ci dëkk boo xam ne dañ naan 75% de la population et les jeunes donc jeunes yooyu tey jii dara mënul décider wu sans ñoom dara mënu fee mën a am sans ñoom kon jeunes yooyu ñoom war nañ imprégné wu war nañ mën a dugal seen loxo ci liy doxal seen dëkk parce que ils sont le présent et l'avenir du pays parce que ils représentent le présent et l'avenir du pays léegi nag bu fekkee ne jeunes yooyu ñu am boobu implication ak ban manière sax lañ amee implication bi ay jeunes yoo xam ne xaaratuñu ku leen jox t-shirt wala fay leen wala neexal leen mais ñoom ñooy jël leur poste sax xëy na pour xawal benn mbir parce que loolu pour man c'est une chance c'est une aubaine pour le Sénégal moo tax ku mel ni le président Ousmane Sonko ak ñi mu àndal pour man ni mu nekkee chance pour Sénégal et l'Afrique donc sénégalais yi sax seen bopp ñoom ñoo ko war a jël téel ko seen bopp approprié ko parce que boo xoolee constitution 2016 dañuy wax ne les ressources naturelles appartiennent au peuple donc peuple yi ñoo ko war a kii mais tey jii le président Ousmane Sonko c'est une ressource humaine naturelle boo xam ne tous les sénégalais ñi ngi ciy bénéficier wu ci bokkam ci duggam ci langue politique bi duggam ak bokkam ci langue politique bi ci indi beneen xar kanam naxaate yi ñi daan nax mu yomb non loolu dafa kii parce que tey jii ñi mën na dem ba mën a déceler lan mooy le système ak lan mooy l'anti système lan mooy ñi nga xam ne dañoo war a liggéey pour ñëpp li ñëpp bokk ñëpp jot si ak président Ousmane Sonko ñooñu loolu gis nañ ko kon donc bu fekkee jeunes yi vraiment ñëw nañ massivement épouser projet bi ba pare porter ko loolu sant yàlla la parce que jeune bi fii nekk tey moom moo koy ki koy dundal ki koy tabax te ëllëg it moo fi nekk donc sur le plan de la pérennisation du projet aussi jeunes yooyu ñoo koy war a porter ji kon loolu c'est une chance c'est une aubaine pour le pays. mais nan ngay expliquer aussi li ñuy wax ne politiciens yu bari kii pétrole bi ñu gis Sénégal ak gaz bi rek moom moo leen yitteel mais nekkul intérêt Sénégal. man je pense que le parti Pastef ñi ngi ko samp en 2014. boobu yaakaar naa ne nekkuñu woon sax bu di wax lu bari ci pétrole ak yooyu. ñan ñoo ko samp ñoo xam ne wax dëgg yàlla sur le plan social ñu yàlla dimbali lañ. parce que amoon nañ lu jëndee ceeb diwlin ak makkaan goo xam ne mun nañ fa dëkk yaakaar naa ne bu ñu feebaree it amoon nañ lu ñu jëndee ordonnance pour faju n'est-ce pas kon donc du ñu ay nit ñu affamé wala ñoo xamante ni si wax dëgg yàlla ñu kii la mais dañoo jël def benn prise de conscience xam ne réew mi nga xam ne fii lañ juddoo jàngee fi tekkee fi wax dëgg yàlla ñoom il est aussi de leur responsabilité ñu am lu ñu taxawoo réew mi am lu ñu ko jàppale ñu def jàngat ne nag suñu dëkk yu mel nii les décisions acteurs politiques yi parce que ay politique la ñu définir dénk ko ay politiciens ñu koy doxal parce que noonu la mbir mi tëddee parce que ki am légitimité bi kii nga peuple bi wóolu ba dénk ko kooku acteur politique boobu moom mooy définir une politique ensuite dénk ko ay politiciens ñu ko doxal léegi nag ñoom effectivement waroon pour nga mën a décider nag il faut nga bokk ci décideurs yi léegi nag pour bokk ci décideurs yi il faut impératif nga passer par la politique loolu moo taxoon ñu taxawal le parti bi ñu taxawalee parti bi nag wax dëgg yàlla doxal ay weer rek lañ doxal nit ñi gis ne kat lii bokkul ak liñ daan gis lii bokkul ak liñ ñu tàmmaloon nit ñi jël ko épouser ko parce que tey jii ñun rek ñoo fi nekk ñoo xam ne mun nañ ne da ngay gis mouvement doomu daara yi mouvement artisan yi amul benn tranche population boo xam ne tey jii ñëwul adhéré massivement ci départ li ñu doon wax dañu doon taxer des partis de réseaux sociaux nangam sangam affaire yooyu mais benn élection présidentielle la ñu bokk rek ñu xam ne ñii bokkuñoo ak ñee ensuite ñu wan leen ne ñun fii lañ bëgg a dem ñi gis ne liñ leen di won nii dafa leer naññ kon donc loolu wax ju yàqu la buñ ne tey ji ñi ñëw Pastef xëy na lii moo leen ñor lii moo leen ñoŋ te je dis macha allah je touche du bois tey ji parti bi bokk na ci ñi nga xam ne parti boo xam ne ay responsable yi ci nekk surtout ni ma la ko waxee sànq yàlla suturaal na leen am na lu ñuy jëndee ceeb ak diwlin ak bu fekkee sibiru nañ am na lu ñuy jëndee yëgu comprimé boobu kon donc du ay opportuniste wala ay nit yu sonn ñoo ñëw autour de loolu léegi nag tey jii ñi nga xam ne ñooñu bëgg a defal ce coup d'état institutionnel xoolal ce qu'ils représentaient hier ce qu'ils sont aujourd'hui moo tax xëy na pour des intérêts crypto personnels ils veulent s'agripper au pouvoir pour dire ça ne passera pas.
ça ne passera pas loolu moom min nañ ko ci yéen ñu jàpp ni kon li nga xam ne Macky Sall wax na ko du jàll. ah incha allahu rabbi de toutes les façons ñun lépp lu ñu war ci taxawaay dinañ ko def ñun en ce qui nous concerne lépp lu ñu war ci responsabilité dinañ ko jël mais nag dafa am loo xam ne ñun loolu la ñu moom li ci des ñi ko moom mooy le citoyen sénégalais li ko des mooy ki ko moom mooy le citoyen électeur. ñu fekk la Grand Dakar Pastef Grand Dakar ana yan mbébét ngeen am fii ci commune bi. non actuellement nii ci li ñu nekk nii comme nee naa la parti bi sur le plan administratif dañ ko dissoudre ñun actuellement nekkuñu woon lu dul ci coalition Diomaye président nekkuñu woon ci lu dul préparé wu pour la date du 25 février amuñu beneen calendrier bu dul boobu loolu nag je pense que taxawal na ñi ñu war a taxawal yëpp pour doon jëm résolument sur le 25 février léegi nag buñ demee ba dans le futur bu fekkee ne suñu parti bi réhabilité nañ ko incha allahu rabbi parce que moment biñ koy dissoudre fekkoon na fii à Grand Dakar commencé nañ lancer installation cellules yi commencé woon nañ vraiment di def ay série d'activités yoo xam ne ñëpp xamoon nañ ne effectivement le Pastef est bien présent à Grand Dakar. waaw. Boubacar dama ko doon bëgg a fàtte sax mais fan yi dañoo gis sorti Ousmane Sonko mi ngi prison mais di dugal ay vidéo yoo xam ni dañu ne vidéo yi yàgg na mais am ñuy wax ni aussi intelligence artificielle yow nan nga gisee vidéo yooyu ndax Ousmane Sonko day gis li nga xam ni ñëwagul wala comme ni ñuy wax intelligence artificielle la. en tout cas vidéo yooyu man duma ci sori trop mais en tout cas ñun ñi nekk ak moom ñun ñi ànd ak moom ak sénégalais yi nga xam ne bàyyi nañ ko xel gis nañ ne un visionnaire la. gis nañ ne wax dëgg yàlla li mu doon wax yëpp avec le temps ñi ngi ciy teg seeni bët intelligence artificielle laak day gisaane yooyu ñu nekkuñu ci de toutes les façons moom c'est un acteur politique bu engagé wu dans la politique ñëw pour mu gis wan ñëpp ne système bi ñuy topp de 1960 à nos jours baaxul mu indi proposé leen leneen ñeneen ñi adhéré ko ci loolu ñun ci loolu rek lañ nekk. donc nekkuñu sax ci détails yi ndax daf ko préenregistré ndax tey la ko def démb la ko def ndax day gisaane ñun on n'est pas dans ça actuellement ce qu'on est dans mooy effectivement gën a jege population yi expliquer leen le projet expliquer leen projet bi naka lañ koy war a mën a àndee ak ñoom pour mettre ko en place donc ñun ci loolu lañ nekk ñun ñu ngi toujours ci lu factuel yi waaye nag comme dañ naan weddi gis bokk ci léegi yéen ñi di yëngu ci TIC yi yéen a may gën a xam lan mooy intelligence artificielle parce que man moom ci ngaaka yi laa bokkuma ci 2.0 yi. Boubacar ñu ngi lay jaajëfal émission bi jeex na xanaa ñu bàyyi la rek nga wax sa dernier mot nga tàggatuwaale aussi en même temps. waaw déjà di leen sant di leen gërëm di ñaanal seen site bi actualité 24 mu gën a prospérer gën a màgg gën a am doole. amiin et ensuite di nuyu sénégalais yi en particulier di nuyu particulièrement aussi waa Grand Dakar. surtout ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci la coalition Diomaye président di leen wax ne rek actuellement nañu continuer gën a serein déglu xëy na directive yi dina jóge ci kaw waxtaan yi ñi ngi koy continuer et di profiter aussi di nuyu toutes les forces vives de Grand Dakar ku mel ni monsieur le maire de la commune moom nga xam ne dafa bokkoon ci les candidats spoliés le président Jean-Baptiste Diouf ak ñeneen force vive yëpp yi nga xam ne ñi ngi biir Grand Dakar ñu ngi leen di nuyu di leen di jaajëfal di inviter nag le peuple sénégalais à ce que mu taxaw ak beaucoup de responsabilité pour que ce coup d'état institutionnel ne passe pas je vous remercie. may remercier Boubacar Diallo mi nga xam ni moom lañ doon defal tey émission tolluwaay may remercier Momo mi nekkoon ci caméra bi ak assistant wam bi di Assane Diop ma leen di remercier bu baax a baax di leen remercier rédaction bu actualité 24 yëpp di si jiital suñu PDG Souleymane Bakhayoxo ñu ngi koy nuyu di ko remercier bu baax a baax di leen remercier yéen ñi nga xam ni yéen a ñuy topp saa su ne di leen jox dig daje si beneen émission tolluwaay incha allah jërë ngeen jëf.